sori ki nga bëgg dafa metti da ngay toog di ko xalaat ba say xalaat tukki fekk ko fa mu ne te jóge woo fi nga toog dem nga aéroport te amuloo passeport dugg nga ci avion te amuloo visa ku la yàqal say xalaat nga mere ko da ngay toog ci mbooloo ba pare wéet mbëggeel rek moo ko man ñëpp di waxtaan bay reetaan nga ne tekk di xalaat ki nga bëgg. baara ki ngay bëgganteel nekk bitim réew te xamuloo kañ lay teew boo sañoon mu nekk tey bis bu seet nga dégg kàddoom fotoom te xamuloo kañ ngay gis jëmmam. am nga ngoru wuti waaye am naa ngoru toog xaar la ba keroog ngay ñëw bul fàtte abonné wu ci compte bi comme ni nga nammee ki nga gën a bëgg. sori ki nga bëgg dafa metti da ngay toog di ko xalaat ba say xalaat tukki fekk ko fa mu ne te jóge woo fi nga toog dem nga aéroport te amuloo passeport dugg nga ci avion te amuloo visa ku la yàqal say xalaat nga mere ko da ngay toog ci mbooloo ba pare wéet mbëggeel rek moo ko man ñëpp di waxtaan bay reetaan nga ne tekk di xalaat ki nga bëgg. baara ki ngay bëgganteel nekk bitim réew te xamuloo kañ lay teew boo sañoon mu nekk tey bis bu seet nga dégg kàddoom fotoom te xamuloo kañ ngay gis jëmmam. am nga ngoru wuti waaye am naa ngoru toog xaar la ba keroog ngay ñëw bul fàtte abonné wu ci compte bi comme ni nga nammee ki nga gën a bëgg.